Wah, mais père. Alors, je l'en ai. Ça va être dans le grand grand. Mais père, xala bu bari doole bi ci keur gi rek fa suñu mohammed yak sama adina gep doolem gep demul lampu ji wa lu xew ak lo gis ci doolem lan la dama don japp ji don dem japp ji pour julli wa munuma diga entraînement par force entraînement wa lolou dama don sukulo fi ba sama yaram yepp alors wañewul dara ci ko ah ak wañe la dara kay dara la kay dédé xam nga amna ñu mëna togg dénga dexil té du am lingo loxuti nak xala da ngeen ka faté amona amna ci gëdj bi nak amna ci wa amna gëdj dir gëdj ko amna ci amna non
Non. Voilà. La ilaha illallah. Wa bouga lan mo ko jaral li.